waaw gis nga maa ngi nii ci tali North Carolina da ngay gis tubaab lu mu fonkee garab gis nga lii nii nature kese la yàlla daf ñuy won kéemtaanam gis nga lii amul dara loo xamante ni dina jaaxal doomu aadama mais tey ñun buñ ko xoolee dañ naan waa xoolal dëkk tubaab bi nu mu rafetee xoolal Amérique bi nu mu rafetee alors que lii dañoo jël rek utiliser nature bi di samp ay garab fu ne xam ne garab mooy lépp ci àdduna waaw la ñuy lekk ak lépp la ñuy naan ak lépp mu ngi ci garab yi donc nature dafa am solo ba pare dafa rafet lii day rafetal dëkk ak setaay bi te lii nii man lii laa bëgg a gis Sénégal mel nii moo tax ñun ñoo war a defaraat suñu jukko bëgg suñu dëkk bëgg lu rafet waaw lii c'est des messages yoo xamante ni c'est à partager largement da ngay xool nga gis xoola ay garab des milliers c'est des milliers de garab fu nekk te ci àll bi laa ne nii xoolal foo xool mi ngi verte foo xool mi ngi verte waaw donc ñun ñoo war a yeewu ñoo war a yeewu fonk suñu dëkk fonk garab xoolal tey lu mel ni Dakar au temps da nga naan xool gis garab am pagaay léegi damal Dakar nga xool léegi gasoil bee lay bëgg a fàtt garab yëpp parce que gor nañ ko nga ñëw Thiès même yenn région yi donc ñun ñoo war a delluwaat avec la nature l'homme doit toujours rester en contact avec la nature lii dafa am solo c'est joli ba pare day dundal boo ko xoolee rek lu rafet la te mën nga ci def lu ne donc ñun ñoo war a fonk lii waaw parce que reboisement actuellement dafa commencer nekk en voie de disparition surtout au Sénégal waaw mu nekk loo xam te lu doy waar la dañu war a xalaat aussi suñu doom yi di ñëw lii lépp dafa solo day dundal adduna day dundal nature day dundal lépp donc l'homme doit toujours rester en contact avec la nature waaw donc lii laa gisoon rek ma ne xaaral ñu partagé ko incha allah ci Subatel bi ñu ngi leen di ziar yi ñëpp waaw di leen jox seen wàccuwaay waaw